jël doll bi di maanaam di topp li ñuy jàng waaye ñoo xam ne ñenn ñi xëy na jàll nañ ci école nasaraan yi ñenn ñi jaar ci daara yi waaye bu ñuy jàng xasida nga yëg maanaam wow gi njàng mi maanaam wow jaar yoon wala bokk set gi nga xam ne xaraf yi set na ko loolu dafa mel ni tawfeex la ju rëy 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 waaye it kaddu yi sëñ Xaadim soññe man loolu dama ko yàgg di bëgg di dégg tey loolu dafa daan fës loolu ci samay discours mooy amurit yitte moo war a doon alxuraanul karim mu doog ciy teg lu nekk mel na ni nag moom mu ñuy jàngal ne fanatisme bi ñu nekkee xëy na bokkut ak li ñu sëñ bi digal loolu nag man dama ciy bëgg lool te it xam naa ne yal na ngeen doon ñi war a jiite réew mi ëllëg yal na ngeen doon ñi war a jiite réew mi ëllëg yal na ngeen doon ñi war a jiite réew mi ëllëg ci barke alxuraanul karim parce que rafet naa njort na loolu bu amee day tawfeex rek lay doon ci ñëpp kuy murit ak ku dul murit ak kuy jullit ak ku dul jullit ñëpp tawfeex lay doon ci ñoom parce que ni ngeen jàngalee ci alxuraanul karim ak ni ngeen di jéem a royee maanaam njàngalem sëñ bi mel na ni ku leen jox réew mi ëllëg yaakaar naa ne tawfeex lay doon kon nag yal nañu yàlla defal tawfeexi sëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax ci barke alxuraanul karim te it lii rek mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa yàlla xam na ko mooy ndaw ñu toog jàng xasida kenn ci ñoom soññee ci sëriñ bi tey mu tege ci xam-xam boo xam ne daanaka loo jàng ci daara yi doo ko mën a dindi loolu nag tawfeex la ju rëy rëy te daf may fàttali lenn ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom bi muy wéet di jaamu yàlla ak la ci aju yëpp booba tout tànk la woon ci zahir niñ koy waxee comme li mel ni li Muhammadul Bushayri di wax ne alifa an nuska wal ibadata tiflan wa hakada nujaba waaye nag moom dafa doon wéet di jaamu yàlla waaye nag loolu bu mu yem kenn ndax noonu la tànnee fi doon dunde kon mel na ni boo leen nekkee ci xasida yi di ci sax ba noppi di waxtaane sëriñ bi di ko teg nag ci lu leer wax dëgg yàlla loolu am xel mu dal dëgg lay doon dëgg sax mel na ni li mission bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha nekk mooy murid nañu dund ci xam-xam mel na ni yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ message boobu noonu nii ngeen di doxale moom yaakaar naa ne tegtal la ci ne dégg nañ message boobu parce que man dama bokk ñi yàgg di wax ne lu bari li ñuy waxtaane ci sëñ bi du ma ne amul njariñ waaye ki nga koy wax mën naa am gën a koo xam parce que bu tàppee internet xam ko waaye tey lii nga fi wax ni jafe na nit maanaam xam ko te jàngu ko kon nii nga ñu ko waxee nii dolli ko nañ ci bu baax a baax kon yal na yàlla def tawfeex bu baax a baax a baax defal leen yéen ñëpp tawfeex ci barke Serigne Touba defal leen ay place yu baax ci barke alxuraan ba poos yi gën a diis ba ngeen mën a liggéey Serigne Touba ñi bëgg a dooni médecin doon ko ñi bëgg a doon magistrat doon ko bu boobaa ñi atte ci dëgg ñi bëgg a doon ay avocat loo leen bëgg a doon rek yal na leen ko Serigne Touba defal yal na leen ko Serigne Touba defal loo leen bëgg a doon rek yal na leen ko Serigne Touba defal tamit parce que mës naa dem benn daara Serigne Moustapha Saliou fanaan fa guddi ci digg àll bi may waxtaan ak benn kilifa mu may nettali ay waxtaan yu Serigne Saliou dañ leen wax bokk na ci lu mu leen doon wax mooy loo leen mën a defal Serigne Touba defal leen ko ndax kat moom maanaam ñemewut bor daa am fay te du wax kon coono bii ñuy sonnal Serigne Touba ku ci jariñuwul rek seetaatal sa pas-pas ci sëñ bi parce que sëñ bi boo ci nee it fekk ne da ngay ngistal wala àndandoo bee tax boole gi yeeg jotaay beeg yooyu mën naa am la nga bëggoon doo ko am waaye man sikki sàkkaw ma ne ku dëggal ci sëñ bi loo bëgg da nga ko am parce que mboole mag ñi toppoon sëñ bi waxuma ñoom de waaye seen sët a ngi tedd ci lan dëggal bu ñu dëggaloon ci sëñ bi kon ñun ñii rafet naa njort ne suñu dëggalee tawfeex dong la ñu am kon yàlla leen sëñ bi dollee defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax ci barke alxuraanu karim man nag guddaa ñoo biñ ne maa fii lañ koy defee daanaka waxuma ko kenn néew ma kenn daara ja la ñuy defee guddaa ju ma li tax loolu mooy dama yëg maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo xalaat doxalin mel ni pas-pas bi ñu ci amee te it mel na ni pas-pas boobu dafa feeñ ci jotaay bi nga xamante ne moom moo fi am kon ñu ngi ñaan di dagaan it ci barke Sëñ Tuubaa ngeen dolli ñaan ci béréb bi bu baax a baax ba ñi fi am yaakaar yi ba indi fi seen doom yi ngir ñu mën alxuraanul karim ci diir bu gàtt yàlla suñu borom defal leen ko ci barkeb Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne nag ñoom lañ doon àndal liggéey ba ci commencement liggéey ba ñooñu ñu ngi leen di fàttali bu baax a baax ngeen di leen ñaanal parce que yàlla xam na ne wallaahi la azim
dama daan dem ba 3 heures du matin mu jug toog sama xel di dem ci ñoom parce que ni ñu doon sonne maa ngi fàttaliku bi ñuy gas fii fondement bi ñu doon dem di rooti seen loxo yi di futt léeg-léeg ma gis ci loxoy kenn sama yaram day daw te mu wóor ma ni jëmmi Serigne Touba rek ak alxuraanul karim ñoo tax ñu koy def ñooñu nag maa ngi ñaan bu baax a baax ngeen dolli leen ñaan bu baax a baax si Abdou maa ngi ñaan boo leen demee daara jak fépp loo leen mën a durus ngeen ñaan Serigne Touba defal leen tawfeex bu baax a baax parce que man jàpp naa ne waxuma sax li leen Serigne Touba warul mais ñun suñ jëmmuy xeebu yi nekk lu dee war nañ leen a jéem a garanteel dara ci wàllu àdduna kon nag yal na Serigne Touba def lépp di tawfeex ci barke alxuraanul karim parce que coono boobu ngeen doon daj ngir alxuraanul karim coono boobu ngeen doon daj ngir jëmmi Serigne Touba coono boobu ngeen doon daj ngir taxawal ci béréb bi lu baax yàlla xam na ni Serigne Touba dana ko fay ñëpp kon nag yal na tawfeex ji yokk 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 ci barkeb Serigne Touba mboolem place bu baax mboolem place buy tawfeex yal na ngeen ko aakimu parce que yal na ngeen fa def lu baax moom duma ko ñaan parce que wér na ma ni seytaane bëri na doole waaye yaakaar naa ne Serigne Touba jiitu na ci yéen te Serigne Touba fu mu jiitu seytaane mënu fa dara kon yal na ngeen ci jot yal na ngeen ci jot lépp luy lu baax lépp luy place bu tawfeexe lépp luy njariñal àdduna yal na ngeen ci jot parce que duñ leen ñaanal àllaaxira kese parce que fii lañ koy def te àllaaxira lañ fa war a am sax sëñ bi fàggul nañu ko dañuy góorgóorlu rek waaye nag fii ci àdduna gii nga xam ne sëñ bi day liggéeylu ay autoroute sëñ bi day liggéeylu ay juma sëñ bi day liggéeylu ay université yal na leen di jox ay milliards yoo leen ci mën a def te wóor na ma ne bu leen sëñ bi joxee milliards yaakaar naa ne dootuñ gisati ñoo xamante ne maanaam dañuy sonn ak seenu njaboot ci sonn boo xam ne xiif ñàkk fu ñu dëkk ñàkk luñ fajoo rafet naa njot na bu leen Sëñ Tuubaa joxee ay milliards loolu dana wàññi ko wala dana jeex takk kon milliards yi fi ne sëñ bee koy séddale yal na leen ci sédd xëy na dañoo xër di ñaan rek waaye yaakaar naa ne daa jotagu rek waaye dana leen ko jox kon yal na leen sëñ bi sédd ay milliards yu baree ànd ak wér àllaaxira nag la fa ne moom jërul ñaan parce que bëgg gi am na faw rek sëñ bi dañuy defal tawfeex loolu moom man moom du ma sikki sàkk sax kon yal nañu sëñ bi defal tawfeex ci àdduna bu baax a baax wallaay ñaan gi dama li tax mënuma koo daaneel sax dama ciy bég lool te dogu ci sama xol di ñaan Sëñ Tuubaa defal leen kon yal na leen Sëñ Tuubaa baddil bu baax a baax Sëñ Bass daan nañu ñaanele noonu suñ sonnaan lool ci tool yi bëgg yal na leen Sëñ Tuubaa baddil bu xasee baddi nag moom lépp a ci xëy kon yal na ngeen doon ay milliardaire bu amee sax lu ko ëpp yal na ngeen ko doon bu amee lu ëpp milliardaire yal na ngeen ko doon te bu boobaay sikk sakkoo ma ne da ngeen ko def ci lislaam man moom sant naa bég naa yàlla xam na ko sant naa lool bég naa parce que man moom secteur bii moom sama xel dal na ci maa ngi fàttaliku programme mos fee am ma ànd ak ñenn ay jàngikat kuréel ak alxuraanu karim ñu jógee kër gu mag ñëw fii booba maa ngi jànge daara ci Moustapha dem ci kër Sëñ Abdourahim dem waaye jotaay yii di am léegi ma gis ngeen mën a jàng alxuraanu karim bi mën a jàng xas bi mën a waxtaan loolu damay fàttali yu bari yoo xam ne xëy na daan na doon gàccee ci man nga dëkk ci béréb ànd ak ñeneen ñu ñëw fi ngir def fa l'islam waaye fi mu ne nii mel na ni moom sëñ bi tiitar la ci béréb bii nii ni nga xam ne noonu ngeen fi taxawee ni nga xam ne noonu ngeen fi doxalee l'islam kon daal na ngeen xam ne maa ngi tuub bu baax a baax da di kàddu yu mbégte rek ak cant yàlla xam na ko waaye daal yal na yàlla def tawfeex bu baax a baax ci barke Alxuraan yal na yàlla def tawfeex bu baax a baax ci Alxuraan nga xam ne Sëñ Tuubaa moom kenn du ko liggéeyal di perte loolu moom bu leen ko xalaat te it nañ dof ci ni ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye nag nit a cim xel yàlla xam na ko kàddu yu ñuy dégg dof la ñoo tàdd nañoo yooyu yëpp bu leen ko bañ xaalu safihun li sarfi xanhumu basari moom Sëñ Tuubaa kat nee nañ ab dof la ndax lan wuute naa ak ñoom gis-gis waaye yooyu yëpp tey ku ci nekk da ngay ñi daan wax loolu maam ñi seen maam doon wax loolu seeni sët yi fi des ku ci nekk da ngay bëgg a xaritoog sëtub Sëñ Tuubaa ndax lan jàpp na boo amee xaritu mbàkk kat sa mbir am tawfeex kon dof googu ngeen di ngir dof ngir topp sëñ bi ak kàddu yi ñu ci amal yëpp yonent bi ñëpp ko amoon kon rawatina Sëñ Tuubaa kon nañ gumba tëx lu dëgmal sëñ bi te buñ ko defee duñ ko réccu loolu daal bokk na ci maam kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko cee yokk rek tey ngeen xam ne dama ko waxee rek yéeg-yéeg yàlla xam na ko dama ko waxee rek yéeg-yéeg waaye yàlla nañu yàlla suñu borom defal taw bu baax ci barke Sëñ Tuubaa baddil leen bu baax a baax ay xéwal ci barke alxuraanu karim